waaw salaamaaleykum gars yi força incha allahu taala nous sommes proches à la victoire wa jaala kalimata allazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al ulya wallahu azizul hakim incha allahu taala yàlla mu ngi ñun kàddum yëfër ci suuf rek kàddum yàlla ci kaw Macky Sall yëfër yi nasaraan si ñoo nekk si ginnaawam gis neen ko fi mu dem ne Charlie Hebdo jël suñuy ressources li si ëpp mu jox ko tubaab bi jël suñu géej gi jox ko tubaab bi gars yi condamnation bi occasion lay doon pour ñun occasion la pour doon pour ñun pour ñu libérer Sénégal gis ngeen Pakistan opposant ba bañ ko condamné peuple ba jug xeex attaqué leen cour suprême moo ko tegg ci saasa Nelson Mandela def na 26 ans ci kaso bi di xeex ba yàlla defal ko li mu bëgg tey même Abdoulaye Wade jaar na ci kaso bi comprendre ngeen bu baax dañuy continuer di xeex affaire bi amul ragal ñun amuñu lu ñuy perdre am nañ occasion ñoom même bu ñu defee seen sale boulot bi seen condamnation bi am nañ occasion pour déloger Macky Sall am nañ occasion pour xeex reyanteeg ñoom buñ riposter sax ñun di leen di gën a am légitimité gars yi il faut que se déterminer jeunesse bi gannaaw yàlla yéen la Sénégal yaakaar gars yi ñun duñ ay jaam yeneen bi mu ñëwee Màkka fekk fa système mu ñaameel amul doon légitimité pour génnee ko mais yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne goreel jaam kon tey junniy at ak ay téeméeri ci ay at Macky Sall bugg ñoo def jaam bugg ñoo def ay jabaram lii kan moo ko war a nangu kan moo war a nangu Macky Sall di ñu def ay jabaram kan moo war a nangu Macky Sall di ñu def ay jaam policiers yi gendarme yi magistrat yi ku leen gën a bon ku leen gën a xaraam amul parce que ñoom ñoo nekk fii tey di dooleel Macky Sall ak seeni égoïsme xool leen démb seen dialogue bi ñii melentaan xorondong ay mala sax ñoo leen gën si côté jikko parce que melentaan tey ak xorondong ak sànq lañ bu ñu gisee benn pepp ceeb ñoom dañuy wootante mbërën ko dugal ko ci pax bi bokk ko xoolal ñii tey ak seeni milliards xoolal ñii tey ak seeni kër xoolal ñii tey ak seeni oto xoolal ñii tey ak seeni privilège sénégalais yi di dee ci géej gi di dee ci désert bi ay jigéen yu ëmb di wasin di avorter di ñàkk seen bakkan ak seeni doom rongoñu baa doole di siim cëree buur juróom benn fukki at ak ñett am na famille yoo xam ne ci ndóol leen juddoo ci leen màggee ci leen dee juddoo ci misère màggee ci misère nar a dee ci misère est-ce que gars yi lii dañ koo war a continuer di nangu si benn 200 personnes boo xam ne matuñ dara gars yi força incha allahu taala nous sommes proches à la victoire nii jeunesse u Pakistan bi xeexee bërki démb libéré seen bopp libéré opposant ba nii maliens yi jeunesse bi xeexee libéré Mali nii Burkina xeexee tey ñun taxawaay boobu leen war a am il faut que se déterminer système bii du ñu tus du ñu dara ils sont foutus gars yi força sama gars yi força